asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañ fi amoon benn laaj ci da doon laaj ci wàllum Bayra Ndiaye loolu lañ ci mën a baaxee laataa boobu nag ñuy jox leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. waaw bu nekkee wàllum Bayra Ndiaye am na yu baree bari mag ñi daan nañ ko ci jëfandikoo. tey nag dina am yu ma ci maye yoo xam ne dina dox si wàllum ku bëgg am ubbiku ci njaay. ndax bayre ak am ubbiku ci njaay bokkul. ubbiku ci njaay tey ñi nga xam ne lay gën a sa arrangé. mooy ñi nga xam ne tey suñu borom dafa dogal ñuy jaay ci internet. wala ñuy jaay ci TikTok. wala ñuy jaay si yu ni mel. dégg nga. yooyee ñooñu daf ñuy soxla am ubbiku ci njaay. am koo xam ne bayrem njaay mooy fu mu taxaw di jaay nit ñi dañ koy wër di ko dikkal. kooku nag dafay soxla mbooloo ma. dégg nga nit ñi di ko ñëwal. di ko dikkal kii di waxaale fii kii naan jox ma bii. nit ñi di xam ni ma ngi ubbiku ci am na bayre ci njaay. am ki nga xam ne moom njaayam rek la soxla muy jar muy njarata. dégg nga yooyee nag tey dina am yuñ ci waxtaan. bu fekkee bayre njaay bi nga xam ne moom ngay amee ubbiku ci njaay bu maa ngi ko joxe 120 000. muy bopp tan bi. képp koo xam ne daf koo takk wala mu def ko ci bërëb bi muy ne. incha allahu taala lu muy jaay dana jar. te lépp lu mu yéenee jaay dana jar. moo xam ay oto la moo xam lu mu mën a doon. am na nag bu gën a mag moom ñu ngi koy liggéey 325 000. dégg nga fépp foo xam ne def na ko fa. wala fépp foo xam ne ki koy jëfandikoo dugg na. incha allahu taala lu mu fay jaay dana jar. am bi nga xam ne nag moom la ñu joxe 75 000. moom nag mooy Bayra Ndiaye moom nit ñi dañuy ñëw ci place bi lay lan wan xaaraat. te ba noppi nit ki nga xam ne takkal nga ko ci place bi. place bi du ñàkk bagage. marchandise du fa ñàkk. te place ba day xumb. moom maa ngi koy joxe 75 000. yi ma ci njëkk a maye ci wàllum Bayra Ndiaye. mag ñi daan nañ jël timin ak wasosoor. ñu boolee ñaari garab yooyu fanaanal ko. ba mu fanaan. dañ koy xooj mu fanaan ñu def ci ndox. xooj ko mu fanaan bu ñu xëyee suba ñu def si xorom ak suukar sangu ci wis si place bi. loolu dafay indi bayre ci place bi ngay jaayee. te day indi njarata looy jaay. day gaaw a jar. bu fekkee nag nit ki mën na ko day bind wa asid finance bi xaj yaatoo ko di jàll wala ku di daal yaati yi muñ ko li fajeen xam xen boole ko doomi kooraay. sox ko ci bopp koko loolu bëri boo ko suul da nga sonn ak doyal ak mbooloo. loolu moom lay lan wanax ren mu jaraban sax yaxal na def nañ ko ba tàyyi gis. dégg nga moom boo amul sax fit da nga koy génnee sànni. dégg nga am na nag ñu koy booleeg di ko am na ñaan gu muy ànd. am na ñu ci boole ñaan bi waaye ajiwu bindal loolu rek yoo ko suul ko sa place. incha allahu taala di nga am bayre si li ngay jaay bu baax a baax a baax. te bëri boo nekkit nit ñi danañ la ko fa danañ fa ñëw. bu baax bu bindee yaa jaamee 114. nga boole ko sikki gerle ak xasitu siddéem nga boolee ko moom di ko sangoo incha allahu taala moom it noonu la mel ci Bayra Ndiaye. sikki gerle xasitu siddéem nga bind fii jii di xaar 1111 boolee ko moom di ko sangoo moom it noonu la mel ci kuy jaay. waaye nag sangat bi ñaari fan la jeudi la ak lundi. képp moom nga koy sangoo dégg nga waaw jeudi ak lundi moom nga koy sangoo. waaye moom même boo ko sangoo yeneen jours yi sax jeudi ak lundi bi fexee koo sangoo rek da nga gis ajaban lu la yéem ci wàllum ubbiku ci wàllum njaay. loo xam ne dana dem ba jaaxal la sax dégg nga bu fexee moom miy jaay ci boppam muy saraxal place bi fir wi. waaw comme tey bu fekkee 2024 day jël 24 yi rek mu saraxee 24 fir wi ne saraxal naa ko place bi. dégg nga kon at mi 24 fir wi ngay sarax la ñëpp ku ma dégg moom ngay saraxal sa place da nga am mbooloo ba mu jaaxal la lool. ñiy jaay nañuy faral di génne biscuit sarax baax na lool si kiy jaay. te dafay ubbi place bi ñuy jaayee. bu fekkee nag moom dafay jaay ba noppi njaay mi dafay taxaw day takk wala muy nekk ak ay moroomam ba noppi gars yi di jaay moom du gis njaay mi moom lu muy jaay. kooku day jël ñaari sunguf yi muy gollañ ak dimbali. sungufu gollañ ak sungufu dimbali. mu jël loolu boolee ko. ñoom ñaari sunguf yow day dem fii jaay garab. ñu ko jaay sungufu gollañ ak sungufu dimbali. xam nga gollañ ni garab yi nawet bu nekk dañuy jël seen baat ki ak seen baat yi jox ko gollañ mu dencal leen. moom mu ciy sangu incha allahu taala dana gis ko yéem lool. ci wàllum njaayam nu muy doxee. bu fekkee nag ki nga xam ne moom ay mbiram tëjuwul ci njaay mi ba pare de. waaye si boppam njaay mi moo takk mooy dañ koo jox bagage bi tëw a jar. kooku nag day dem uuti ji garabu doobaale. waaw na ko fexe uut. bagage boobu ku koy wër dana ñëw ci moom. dégg nga mu wut doobaale di ci sangu.
incha allahu taala la muy jaay dana jar te njariñ gu gaaw lay doon. incha allah bu fexee di ut sungufu sump mu wut 21 bekk suukar mu def ko ci sunguf si di ci sangu incha allahu taala dana ko ubbi ci njaay bu baax sax wala 19 bekk bu mu ci def baax na dana ko ubbi ci njaay suy na li naa si hut bu saxawaati suy na mu bind ko ba mu jeex aaya la na ko bind 19 fois mu wut sungufu sump boole ko moom di ko sango moom it kiy jaay noonu lay jaralee njaayam bu fekkee mën na ko nag mu ut sump bu sax si xorondom moom boo koy sangoo di ko wis fa nga jaayee da nga neex ña ngay jaay te koo jaay bu demee dana ñëwaat. am na solo dégg nga yooyu na ci nit ñi di bàyyi xel gis na su ko fii may wax ni yoo xam ne la nit dafa war a ñëw indi xaalis bu weex tal ñu compale ci tuuti jox la loolooy sekkare bi boo wutee xooxitu kii kóoni lii loolu di lalu ci kaw balaa nga koo lekk nga jël ko loolu wut ci lu bari weer ko ba moobu nga dëbb ko def ko sunguf heure booy jaay nga jël tuuti rek da ngay ut kii mbàttum moom nga koy jëlee boo ko jëlee nga def ko ci benn njaq jël mbàttum bi tàqee ko sotti ci leket di yëngal ba mu fuur nga sangu ci nga xool moom it day ubbi nit ci njaay bu baax a baax a baax a baax bu fekkee nag nit ki dafa seetlu ci moom ak tëju mooy ay mbirim dafa dellu ginnaaw wala dafa tëju moom foofu kase boobaa lay sangu foofu xorom da ko def benn fan rek baax na moom incha allahu taala bu demee ca fa mi jaay dana ci gis ak yokkute sa place it booy ragal dañ la faa def liggéey moo tax njaay mi jaratul jëlal foofu nga boole ko xorom wis ko ci place bi incha allahu taala place boobu liggéey bu mu fa fekkoon mu toj bu fekkee nag liggéey bi dafa laa leer ni dafa am waaw seetal nañ la xam nañ li liggéey bi am na te place bi am nag dellu ginnaaw doomu taal xorom nga jël ko wis ko ci place bi incha allahu taala lu fa fekkoon ci njibaat dana toj ci saasi dégg nga yooyu na ko nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax a baax bésu lëndi ku ci sangu ninaat dégg nga mooy fuyu fay ku ko ci sangu bésu lëndi di dem di jaay ji incha allahu taala da nga am lu la gënal lool ci sa place te xaalis dina la dikkal ci place bi bésu lëndi képp nag lañ koy sangoo waaw moo tax moom dafa bëri njariñ lool ku koy sangoo sa place di dem di jaay ji incha allah astafurlah bésu vendredi lii nekk ci ba bay bari bésu vendredi rek nga koy sangoo waaw ajjuma balaa ngaa xëy nga sangu ci dégg nga dem da ngay dégg ñu ñaan ajjuma kenn du ci sangu garab déedéet kooku seqat ak loolu dara waaw li ñu doon bañ sax mooy nga sangu garab xasaw dem ci jumaa ji yooyu lañ ci doon bañ yu bari dégg nga am na ñoo xam dañoo tàmm saafara bu ñu mbooloo mu ñu dem ñoom xàmmewuñ fu ñu war a sangoo ak fu ñu war a sangu ñu sangu fa saafara te am na saafara ni muy xëeñee war a ko sangu di dem ci mbooloo gënu dégg nga kon bésu àjjuma ku ci sangoo garabu ndinaat incha allahu taala da nga am ubbeeku te looy jaay loolu da nga am ubbeeku ci njaay te looy jaay dana gaaw jar te place booy dugg it di fa jaay dana gaaw jar waxoon naa ko waxati ko sóoratul hijri dee leen ko bind di ko wis seen place yi incha allahu taala place boo koy bind di ko fa wis place bi dana am ubbiku ba noppi doo jaay lu lam dégg nga yooyu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax boo bindee sóoratul jumaati nga dugal aaya bu nekk nga dugal fa benn turu góor ak turu jigéen ba mu àgg nga takk ko sa buntu place boobu ci kaw rek ak nit ñi di ko bëgg di ko ñëwal lay doon ñeenti xuraysin nga jën bind ko benn bi nga def ko wetu ndeyjoor càmmoñ bët gànnaar bët saalum mooy est ouest nord sud nga def ko sa place benn bi si budd bi benn bi si ginnaaw benn bi côté ndeyjoor benn bi côté càmmoñ nga def ko fa incha allah bagage bu fa dugg dana jar te boole ko place bi am kaaraange gu bér koo xam ne kenn du fa yàq kenn du fa indi luy yàq mu ñeenti xolay si kon loolu na ko nit ñi di jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax boo bindee lii laa fi xolay si nii boo àggee ba si ataamanu min juin wa amanu min xaw nga baam ko 114 fois nga boole kook xorom polle nga koy wis sa place di ci sang incha allahu taala da nga am ubbeeku ci njaay waaye nag da nga amit njaay moo xam ne day bér am barke dégg nga waaw mooy ataamanu min juin wa amanu min xaw fi nga baamu ko 114 fois nga boole ko xorom polle di ci sangu di ci wis place bi incha allahu taala da nga am ubbeeku gu bér loolu ba mu jaaxal la wanaj mi moom it noonu boo ko bindee juróom-ñaari yoon boole ko timin di ko sangoo incha allah sa place dana bañu mbooloo te foo nekk da nga am ubbiku ci njaay dégg nga kon yooyu dafay maye ay bayre la yoo xam ne tey ñëpp mën nañ koo jëfandikoo ma tey ki nekk tey njaayam taxaw nga naan koy boo ma joxee lii ma ñaanal la te amut am ñoo xam ne boo leen joxoon milliard
dëgg la te seen loo leen mën a jox ñaanu xaalis ak yooyu na seen place dox rek dëgg la looloo leen gën a lépp dëgg la kon yàlla na yàlla def ci barke amiin amiin dégg nga cuuraay munaas da leen ko suuree seen place yi baax na ci incha torop allah dana tax place yi di am ubbeeku dégg nga waaw munaas wala santang boo leen ci am rek da leen ko def si place di ko ci baax na suuf ci place waaw place di xëy neex dafa baax nga xëy rek def sa benn ànd bu ndaw jël santang def ko dina tax seytaane cat yi nga xam ne day ñëw sa place du agsi te ba nopp place bi dina am ubbiku macha allah yàlla na yàlla barke jërëjëf mucc nga jërëjëf waaw kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum Bayra Ndiaye di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon